ñu baax di leen siyaar ñuy mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi jiital ci nuyoo boobu rek comme ñu jiitu ni ñu ko doon defee Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des mourides ñuy itam honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñuy itam soxna si honorable député nuyu Madiaw Faye bi nga xam ne itam moo jiite CDS fii ak di nuyu Serigne Ahmadou Lo Serigne Diop itam yi borom kër gi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu mboolem ñi nga xam ne mooy waa Magui Pastef soxna Fatma député ñu ngi lay cher di nuyu waa Magui Pastef ci jotaay yi ñu ko amal ci ñi ngeen di def ndax borom xam-xam dañuy faral di wax ne maanaam mag ñëpp ñi mun bokk rek dina yaakaar ñëpp ñi mun bokk dina yaakaar tey dina dalal xel waaye bu ñu déggee civilisation bi kii kàddu rek maanaam Macky Sall président Ousmane Sonko wax na Macky Sall ba nga ko fekkee mu toog di wax ni nañ ko defal intervention ci Sonko soxna si di wax ni nguur yàlla ko joxoon bu jeexee itam ñu loolu bu doon borom xam dañuy wax ne loolu muxtasar la muxtasar am dañuy wax homme d'état day am dañuy wax secret d'état loolu mooy moom Sonko bu toogoon wax ci situation yooyu intervention yi ko fekk ci brigade de recherche ngir moom bu génnee mu tëjee discours sàngam mu dëkk nekkal à l'aise wala en direct te moom moo ko doon sàkk moom bu ñu ko sàkkoon moom Macky Sall ba jël ay kilifa diine jóg dem di wax ak moom pour moom mu def discours di jaaxal kaw te man defe naa ko ma fi toog ak samay sorte bi yàgg ba tey man naa am naa wuute nga may xalaat moom Sonko man bu doon mën a man personnellement mu ko def man bu doon mën a maa doon nit problème ci yenn situation yi ma recevoir yoo xam ne su ma ko recevoir après problème laa ciy jëlee moo def sa yonent bi dafa wax ne tout d'abord rek seen bopp balaa dara ne tout d'abord seen bopp balaa dara seen bopp mooy man lan yaxrif nafsahu laa yaxrif rabbahu mu ne bu xamul moom li tax yàlla sax xam ni man yonent li may marquement bi xam ne bu yàlla sàkkee la sàkkee yow mais fekk xamul loolu nee na pour nga xam yàlla mi la bind la du yomb da ngay dégg Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum di wax ne ku yëpp maam loxo yi yàlla yu mag yi nee na ni mu toll nee na muy sàkk doomu aadama di jël ay misaal di wax na dañu koo tàmbalee ba ci ilaa xaraari makiin fa qaddarnaahu fa ni'mal qaadir ba mu xëy nekk doomu aadama imma saakiran wa imma kafuur mu ne waxtu bu ne koo xam ne ku sant boo xam loolu mais di nga xam dëgg-dëgg mission bi la yàlla sant mission bi la yàlla sant nag mooy jotaay bi ñuy rëy ak yi ñu ko defee ci biir réew mi di ci réew alal yeeg coono yi ñuy def lépp lu dara boo ko di defee à la fin lenn rek la muy defar Sénégal defar Sénégal nag am na ñu ñor am na ñu ñor waaye ñu mu ñor ba mu jaral ñu xëy di compte su defaroo bu ñu ci ëppalee ñu ñor ko ndax daa am na li tax defaru Sénégal ñëw leen mooy ñoom seen defar bopp daf leen ñor loolu am Sénégal bu defaroo am na ñoo xam seen defaru bu Sénégal defaru woon itam ñoom seen defaru ñoom ci situation yi ñu toll ñoom ak ni ñu defaroo ñoom def Sénégal bu dikkoon di leen defar itam bu ñu leen a defar ñu toll ñoom defaru ñoom am na koo xam ne itam intérêt yi muy xëy di ko jot par seconde ci ay bis ci ay weer ñu toll bu Sénégal defar woon itam dana defar woon ci lu defar ak Sénégal waaye lu toll nag moom mënu ko am loolu nag muy li ngeen wax léegi ci CPS bii muy CPS bu Mbàkke xale yi loolu président Sonko moom moo gën a xam moo ko gën a yëg ndax meeting bi ñu ko njëkk autorisé Dakar ci Kër Massar bu defee ko bopp ba mu ci jógee Ziguinchor a ngi fi Casamance Ziguinchor a ngi fi Kaolack mi ngi fi mboolem région yëpp ñu ngi fi te moom nee na Touba la fay def si parce que gis na détermination bi waa Touba am ca projet détermination boobu nag la doon ne du ñu ko santee kenn ku dul Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ndax Sëriñ Tuubaa ci benn niveau dañu fekk ñun ñëpp benn niveau mooy man faxala bi nafsihi yëkkati bi mooy sax maanaam nit dafay ngir boppam di am jël boppam nit dafay ngir boppam di ñàkk am jël Sëriñ Tuubaa di koy ñu wax dañoo wax intérêt général intérêt général mooy bala ngaa xalaat sa bopp xalaat kenn mooy li doon wax ne saxaaba yi ci wax yonent bi yi xam ne yaram bañ egg ci mu jox leen ñoom guddi jël benn morceau bi yàpp rek benn morceau bi yàpp
am cere la leen jox jël yàpp tax ca kaw jël mbooloo day jox la ñuy lekk di ko lamb ku ko lamb ku day jàpp yi moom bëggal ko sa borom ba cere ja jeex yàpp moom doog yàpp wala sax nga xam ne kenn ko yëngu ko sa morom ba pare yéen bu yéen seen morom ñoom ñëpp kenn ku ne bàyyi ko sa morom ba bañ jógee kenn ko def ngeen sa morom yëngu sa yonent bi xoolee ndax ne lii rek la am ku yëngu ko sa borom c'est vrai projet boobu mooy day yëkkati fii nag département bu Mbacké wala ci nuyu bis bi ñu nekk maanaam dafa wuute yeneen turuxaat yi ci benn boo xool maa yeneen tarixa yi ñoom ñaare boo fa nekkee leader di wax wala nga nekk fa koo xam ne doon ñoom duñ la jaxasee ak kilifa diine yooyu ci misaal demal Tiwaawan di déglu àll affaire yi politique ñu wuute ak état bi xalaat mosu bii na gis ku dëkk Tiwaawan di def ay pexe ngeen jaxase kilifa diine ak leader politique boobu mosu leen ko gis bu ngeen demee fa ci Kaolack mosu leen a gis politique bi maanaam ñu jël vidéo dafa nekk ñu wutal ñu ci xalaat ñu nga xam ne ko jaxase kilifa diine fu ngeen dem ci maanaam ëttu kër diine yi de Sénégal loolu ngeen ko gis bu dee jiitu baax ngeen ko gis bu ngeen jël gisee ngeen ki dem boo jaay dégg ngeen ñu ne Cheikh suñu Cheikh Thioro honorable député nee na nangam sëñ bi nee na nangam wax ci sëñ Touba sëñ bi nee na nangam bëri na waxtu wu ne rek problème boobu la ñu di ko problématique moo tax bu ngeen gisee koy gisee li tax yéen ndaw dina naw de mooy fexe ngeen ba réussir total taalib bi yëpp di rassemble leen ci gone yi ci amul problème ak service te bis bu set Macky Sall moom moo gën a bëgg moom moo gën a bëgg gën a problème service ay journal bi sëñ gën a bëgg ngeen am problème ak service parce que am na combat bi Macky Sall nam foo gën a li nga koy gagné leen rek la mooy dafa defoon moom gendarmerie ak gendarmerie ak police am ak ay service de renseignement généraux ak xaalisam day na ko sëkk ci kuñ bëgg bu loolu moom loolu la yaakaar ba mu ko xeexee xam ne mënu koo xeex mu doon jëli service ngeen ñu xeexal mu doon jëli service ngeen ñu xeexal ko nan rek la mooy dégg ñu dëkk dem ñu ne kuy wax Saber Massour dugal na fi 20 millions d'euros 20 millions d'euros te wax naa fi am na ay télévision yoo xam ne woo naa leen ne leen yéen damaa gis bu ñu waxalee seen Tuubaa lu dul noonu ngeen def ay plateau di démentir ki def loolu léegi nag lii danaa leen ko xam naa sax du ngeen ko def moom du ngeen ko def loolu laa xam naa du ngeen ko def du ngeen ko def c'est-à-dire mooy nee na dugal nañ Tuubaa maanaam fukki milliards ak ñaar di def ay financement yoo xam ni maanaam financé ay nit la ngir ñu xeex ci benn projet te ñee ngeen ci kilifa yi lañ ko def léegi télévision yooyu daan def bu ab gendarme su ko nee seen Modou Kara ñu dàq ko ngeen organisé wax suñu waxee fee bu kenn waxee bu kenn waxee ngeen organisé wax léegi am na ko tuumaal ñëwati sëñ Tuubaa gi fukki milliards ak ñaar jox nañ leen ngir parti bu ñuy wax Pastef ñoo leen bëgg a jàppale parce que yéen dinaa leen ko yëgal pour nga xam ne seen loolu bu ñu ko def nag parce que bu ñu ko defee du neex nag Sall bu ñu ko defee dana favorable ci Ousmane Sonko dañ koy seetal maanaam bu ngeen seetalee ne dama ko sëñ Tuubaa bu ngeen bëgg a jiiñ ne dañoo jot ay financement loolu amul ma ne ba loolu bu ngeen ko def te mooy li war a def bu ngeen ko def daa waaye pour ngeen xam ne yéen la ngeen daan def ci ay plateau di organiser di wax ni maanaam ñun dañuy xeex ngir ku bëgg a tuumaal sëñ Tuubaa ak njabootam da ngeen ko def ñuy poste ay Facebook ak dem ci YouTube bi di wax naan ku tudd sëñ Tuubaa ku tudd njabootu sëñ Tuubaa léegi am na benn journal bu toog publiquement wax na Tuubaa xaalis ñaar fukki milliards ak ñaar dugg na ko te kilifa yi di leen ko dox ba tey newoon naa leen bu ngeen gis genn kilifa diine bu démentir lool bu ngeen gis benn kilifa diine bu ko démentir c'est-à-dire am na lu gën a garaaw yonent bi daana ko wax ne man day buñ ma tuumaalee man daana ko wax man ku ma tuumaal na nii ku ne ma yaa ne nangam te ma nangam naa doon wax ne sax ku dem ba tuumaal ma man fenal ma fa léegi boobu la maqaxadu foofu ne maa mu ne ku dem ba ñu la fenal ne na nga mën a war ci yàlla ne moom sawara fa lay def kon de saa kooku moom bu fanaxamoo wala mu yendoo loo xam ni lu dul dëgg la ngir dëggul nga xam ne wala bañ ñaar bu daa biir mer gi daa mer ci mbir moo xam ne yàlla da koo mer mu mer ko moog saabam bi yàlla bu dee gërëm day gërëm koo xam ne yàlla da koo gërëm mu xëy ko gërëm moo gaa yi yàlla léegi 12 milliards yi dugg Touba te ba tey ji déggu leen benn déclaration officielle bu génn bu wane ne 12 milliards yi dugg suñ ko defee rek dañuy jàpp ne Sonko la ñuy jàppale suñ ko defee dañuy jàpp ne Sonko la ñuy seetal te moo ne lu ko gën a doon farata amul parce que yéen bër ci démboo Njaay tabax ngeen fii ay benn complexe universitaire tabax ngeen lu ne léegi jox nañ leen fukki milliards ak ñaar financé leen loolu tuuma kooku tuumaal waa Touba te nga ne nga si tamit ay kilifa yu dina lañ koy wax dëgg yàlla nag bu dee yéen ne maanaam ormay Touba leen ñor te muy dëgg ci yéen wax dëgg war ngeen ci wax
waaw léegi loolu nag ni ñu koy ni ñu ko mën a comprendre ba effort mooy ñooñu boo ko dëgg li ñu naan ormay Touba lañ ne waxuñu dëgg ormay Touba ñaar nit lay ne Touba ko ñor fekk ormay boppam moo ko ñor ormay bopp moo ko ñor c'est-à-dire waaw ku laal dara ci ay àq ak yàlla fa mu jóg waaye ku laal dara ci àq ak yàlla fi Sëñ Touba man de dama leen wax lu leer am na benn journal bu ñu doon ci Sëñ Touba ne ñun sol nangam la soo laa bi ko tudd waaw loolu ñun ay sëriñ Sëñ Touba di ko manifesté wu sëriñ Sëñ Touba moo financé ay nit nañ contrecarré ko bu dara bu France tàkk barki alquran ci biir Touba la di faral France ak journal di def loolu di dégg Sëñ Touba ba nga xam ne nit ñi amuñ problème ak di défendre Sëñ Touba Sëñ Touba bi ñuy défendre loolu ñu moom défendre na boppam moom défendre na dañ ci lépp parce que défendre sa bopp weesu nga dund 75 ans 1976 ans loolu jax bi nga gën a adduna bu nga wane nit ginnaaw nit toppaloo ñaar bi nga wane adduna ba nga nit ginnaaw nit lu la nga wax kàddu delloo ko wala mu wax delloo te loolu ndax jëflante nit ñi kàddu yi def ko nag waxe woon ba pare nga jëf lépp rafet nga bind bàyyi ko kooku nit mënu ko nit war a défendre wala nga doon ko koy laaj parce que défendre na ko moom layal la moom yent boo xam ne man défendre naa sama bopp layal naa sama bopp boo xam ne maanaam waxtu ne mu ne ndaw nga nekk kanam di taxawal mbir yonent bi leen am ki ko njëkk jiital ajjuma ajjuma nga xam ne mooy li nga farataal ci xeetu Mustafa alayhi salaam ba pare yonent bi jamono bi ñu koy def moo fekkee yonent bi ajjuma ay saxaabam ñoo ko jëkk parce que bi ñu koy farataal da koo santaane dem leen ngeen Mus'ab ibn Umayr sa farataal nañ bi boobu moo nekk premier gouverneur te boobu Mus'ab mi nga am fukki at ak juróom-ñaar ak juróom-ñetti weer boobu Mus'ab ibn Umayr fukki at ak juróom-ñaar la am ak juróom-ñetti weer yonent bi def ko gouverneur def ko li ñuy wax envoyé spécial jiitaloo koy juma ne ko jiital na xel léegi kooku ni ngay comprendre mooy doon ndaw ak loolu ndawe sa yitte moom war naa màgg doon ndaw ak loolu ndawe sa yitte war naa màgg comme nii ngeen di waxee nii nag mooy seen ndaje nii ak Pastef nii chaque jour bu ngeen defee ne su ngeen defee ni maanaam loo xam ne la Macky Sall képp mooy adversaire principal déedéet Macky Sall maanaam procès bi ñi koy contre su doon oto moteur bi tubaab bi la Macky Sall nag moo yor direction bi di daal entretien bi lenn ci chef religieux yi lenn ci chef religieux parce que leen chef religieux yi mooy dama koy faral di ko waxaat am yow ngay dukki di yor passeport diplomatique di ab sëriñ te yow amoon yenn loo xam étatiquement lu la permettre nga passeport diplomatique kooku boo ko yoree doo ko yëgul parce que da passeport diplomatique boobu lu mu la may rek loolu wóor na ko daa koy rek waaw lu mu la mën a wax sëriñ bu mën a doon yor passeport diplomatique du tukki amul droit yor passeport diplomatique waaw te loolu ñu lay joxe passeport diplomatique ñu lay joxe oto joxe la koy tool joxe la permettre la sax kooku bëgg am léegi nag situation yooyu moo tax nit ñi da am problème yi ñu am moo tax nit ñi dañ feebar rek du ñëwee dem hôpital parce que xam nañ ne feebar na dañuy dem hôpital gis seen feebar waaye après dañu am luñ fajoo parce que dañu am luñ fajoo moom système bi lu mu ko tëggee da ngay gis koo xam ne waxuma la am luñ fajoo waaye bu bëggee faju képp mu ñëw tey bopp moom boo ngay nekk boppam laa wax moo koy nekk bu demee ci 400 par exemple bi ñu nekk day jël avion jet privé wala mu jël avion première classe wala dem ci hôpital yi dina seet France te bépp état moo koy gàtt te moom jamono bi mu def loolu moom en tant que tel moom yor na alal du ko mën a faj ba mu wér ndax dem gis ngeen Amadou Ba dem na France ba mu demee gis ngeen hôtel ba mu daal hôtel ba mu dem ay suite la fa resee ay suite yu mag te xam ngeen te kooku lañ ne moom lañ bëgg jox réew kooku lañ ne moom mooy laaj réew mooy li muy dégg li déggoon di wax ne Macky Sall daal sa ci kër gi ba tàggoo borom kër gi wala ko ne ko bëggatuma la fa sama léegi mu ne kon sama rakk ji ma andi woon bi ñu séesi moom laa leen farmay loolu mën naa waaw loolu mu gën te Macky Sall ni ko Sonko di waxee li muy doy yaa fi ne moo gën Amadou Ba li muy doy fi ne Macky Sall mu ngeen xeexal ba mu royal dëkk ñun laa fi lisi moo gën Amadou Ba fopp moo ko gën xam kon Macky ku mu gën rek jóge Macky ku mu gën jóge te dëggul parce que moom ñii di contrôler moom Amadou Ba seul benn homme politique Sénégal bu ngeen xam ne contrôler ni média bu Sénégal contrôler journaux yi contrôler ba contrôler yàlla lenn ci chef religieux yi su jëlee état bi
di ngeen bëgg nit ku wax te di ngeen gis ku wax di ngeen bëgg ku wax parce que wax ne jëlu ko état yow kii jëlu ko état day fexe la ba tey jii benn article képp boo ko defoon ci YouTube balaa 2 heures de temps ñu dindi boo ko defoon ci moom balaa ngeen heure de temps ñu dindi boo ko defoon ci Facebook balaa ngeen heure de temps ñu dindi télévision yi amul doo ci am bu ñu la xamee sax ci attaque yooyu def ci Amadou yow doo ci wax yow jàpp waaw doo ci wax jàpp léegi ku mel noonu moom nan la mën a dikkee taxaw mais léegi ñun nañ ko dox suñu mbir xam nga ñun bu ñu doon lañ war a doon moom dana ko rus sax nag dana ko rus ñun bu ñu doon ñun bu ñu war a doon moom dana ko rus léegi nag mu des comme président Sonko mën nga def la koy wax ak yéen tey jii laay gën a am confiance ne moom day dem présidentiel te lay gañ man tey waaw wax gën a mooy bu ngeen seetloo ki doon wax ne day woote dialogue te moom moo woote dialogue bi man bi dialogue bi déparé ma ne man day d'accord ma Sonko di dialogue parce que alxuraan dafa wax ne saa su amee nit problème ba ngeen sooy nee na dialogue bu ko soxlaati nee na parce que dialogue moom nee na méthode de commande boo xam ni dana ko utiliser jënd bi dal sa kaw te boobaa doo am pexe ndax seetlu ngeen bari ci démb ki ñu jàpp ab procès ba àtte ko démb confirmé mu perte mandat député yéen a ngi fàttali kooku noonu de bari ci démb discours bi ñu doon def na ko ba mu jeex te mënu la tudd Macky Sall mënu ko tudd ragalu ko dawu ko day xam nga tax mënu ko tudd maanaam su dee ku mu waxal moom nga xam xamul opposition bi lay waxal xamul pouvoir bi lay waxal daal xamul fu mu bokk xamul fi muy waxal waaw moo xam nit nag day wax te xamul koy waxal seen wax pour mu am cëslaay day jafe parce que moom nee na moo initié dialogue bi dialogue bi dikkee nag résultat bi ko dialogue bi jëkk a jox moom dialogue bi résultat bi ko jëkk a jox mooy yóbbu nañ ko ci ab tribunal acté bu confié ne moom perte mandat député ñëpp daw na jàll moom loolu mooy premier résultat moom loolu la jëlee ci dialogue bi en attendant moom loolu ci jëlee léegi nag tey bu ci Sonko demoon lan la ci jëlee lu mu ci jëlee pour ngeen xam ne pour ba muy wax yi nee na sama tante sama avocat loolu wax sama tante sama avocat wax na man dañu yóbbu justice di wax ne boo ko jaar ñu nangam parce que loolu psychologiquement day dox ci xel nit ñi ngir bëgg su bis baax mu ne ba bis baax su kenn demul ci àtte ba wala kenn demul te woote ba ñu ne ko mbooloo mi nga leen àndal mbooloom Sonko la léegi nag moo xam ne bu wootee kenn du ñëw du anticiper ngir bañ ak woote ne man wóote wu ma bu kenn ñëw parce que xam ne bu wootee kenn du ñëw koo xam ne boo wootee kenn du ñëw ngay anticiper ne man wóote wu ma sax kenn ñëw journaliste la ko yow de waaw journaliste la ko yow de yaa toogoon fii nee nga génn Ousmane Sonko ci sa loxo la nekk maanaam yow bu ko fii génnee ci nga bokk ba nga xoolee foofu dafa patiné te dafa xaw a daw question bi journaliste bi yaa di koy baax mu ne ko waaw waaye après élection te moom problème bi mu am mooy moom mi ngi toog di wax ne moom liggéeyam bu fekkee ne moom dañoo déglu mandat député bi liggéeyam moom mën naa bañ a ci ay présidentielles moom mi ngi am problème boobu rek moom ay problème su mel ni day nit sëkk ci lu ko bett wax naa ne loolu man xam naa nu rek lay def parce que fii ñu toll ci guddi yi damay wax ne candidature Ousmane Sonko suñ ko dugalee buy dugg conseil constitutionnel di jàll buy dugg conseil constitutionnel di jàll buy dugg di jàll buy dugg di jàll parce que Macky Sall li tax actuellement justice bi bëggul Sonko dem ci bëggul Sonko dem dafa la justice juge moom ñaari xaaj la ñuy séddale benn bi moom boo ko doon rey dëgg la yaat benn bi moom ci boppam la nekk waaw léegi nag ku nekk sa bopp waxtu yi bu ma ànd ak Macky Sall parce que ànd ak Macky Sall moom Macky ay risque la léegi nag bu dee acte dëgg moom bu Macky Sall nekkee du fi nekkul du fi jóge rek du fi jóge bu dikkaat rek muy dama ci yam yéen a ngay àtte te yàlla rek tax waaye waxtu yii nii Macky Sall bu leen gisee bëggul dossier Sonko dugg pour que lu dugg conséquence fii laa koy waxee foofu ma da ngeen di am ak candidat boo xam ni ci misaal candidat la bu ñëpp xam officiellement le candidat ngeen waxtaan ak moom bu dee candidat ci yéen kenn yëgut ngeen jox ko dossier Sonko ngir mu déposé ko pas ay daf parce que man li ma gis mooy ñoom dossier pour constitutionnel danañ fa pour ay gendarme ngir bu ay daf parce que buy dugg dossier bi daal te bu jàllee dina présidentiel nañ fexe ba dossier bi dugg na ñoom duñ ko ak kuñ ko mën a jaaral na fa jaar dugg parce que bu ñu def fi parrainage boobu ñuy wax noonu tey ñoom am nañu am huissier de justice boo xam ne dañuy significatif am ci état moo ko rek mais dox ko ay diplôme muy liggéey bu liggéey fii day dikk xool détail bi lu tëddee ma xool ne ab caméra nga ne am nangam ak nii diw mi di la bëggoon dox nangam ak nangam ji moo tax ma àgg ci nangam ji loolu justice da koy considéré dafay wax na ko man am na décision judiciaire bu génn nee na Sonko kat mën naa jël ay fichier parrainage
ñu ne Sonko kat mën naa ko récolter ay parrainage ñu ne Sonko kat mën naa dellu ci fichier électoral bi loolu lay bind ci ay document dugal dañuy xam ne kii opposé juge bi ak commissaire bi ñoom ñaar kan la ci justice war a jox dëgg xam nga conseil constitutionnel day xam ne institutionnellement juge bi institution la te commissaire bi du institution te lay jàpp moo tax ñoom lu ngeen mën a def pour dossier bi dugg di jàll dugg rek laa dugg conseil constitutionnel bu ko defee jàll te bu jàllee nag dama fa wax rek moom ngañaay bi moom boobaa day leer nañ xanaa kay ñu yàqu ngañaay maanaam ñu yàqu ko mooy ngeen gañe leen 80% ñu ne 60% ngeen di gañ waaye gañu leen du ko dee gañu leen du ko dee parce que maanaam damaa waxoon ca législative bi ne gars yi danañ jéem a sàcc waaye du sàccee du raw parce que am sàcc boo xam ne du sàccee du raw wala ne sàcc bi raw jëfe yàq na raw buñ sàccee du raw mooy écart bi ni muy toll fu ñu jaar pour sàcc ko fu ñu jaar pour sàcc ko parce que bu fekkee Dakar dañoo voté ñu ne parti au pouvoir am na fi solo minimum 15%. Sonko am na fi 75%. ñu leen seen doole jël lu ko sàcc fay jaar fan ngay jaar doo ko mën a sàcc doo ko mën a sàcc nag mooy kon élection yi moom Sonko dafay gagné premier tour man loolu sëkk sàcc la dafay gagné premier tour wala am ci dugg yooyu dégg nga sëkk sàcc itam dañ naan li Hajjaaj ibn Islam laa uriidu an akuuna mawdi'a sakkikum walaakin uriidu an akuuna mawdi'a sakatikum la waxoon Marwaan ibn al-Hakam ko man de bëgg ma nekk ci yow soo chaque jour rek saxal bu ma dajee rek ngay sikk sàkk sama bi naan man fas yéene naa def Sénégal wala fas yéene def Sénégal maanaam mbir mi bu leen ci sikk sàkkal Ousmane Sonko dafay gañ loolu bu ko sikk sàkka day ñaawal aw doxin parce que dafay gañ mooy def nañ seen sondage bi kenn ku ne dina ci bindu kër bi nga taxaw fexe bu fukki nit romb la fukki nit yooyu ku nekk laaj comme àndal juróom-ñaar yi dina am ne ñoom Sonko la ñu am juróom-ñaar bi mu am loolu da ngeen gisee tubaab yi taxaw temm ci Ousmane Sonko doon président de la République taxaw temm ci ni ñu ci mën a góobee taxaw temm ci ko ànd ak moom ñu capable nañ pour ray la taxaw temm ci ko ànd ak moom capable nañ ko yóbbu prison taxaw temm ci ko ànd ak moom capable nañ sax boo dee jàng sa ñàng ñu xaar ba yegg dara nga ko procès bi xam nañ procès la boo xam ne nit ñi li ñu ciy jàpp kon développement économique mooy li ci gën a ndaw développement valeur da cee nekk ak développement religieux développement liberté lépp mi ngi ci biir mi ngi ci procès bi lépp mi ngi ci procès parce que liberté mooy gis nga bu yàgg ba tey yéen waa Sénégal yéen a toog ne day dañoo bëgg unité al wahdatul muslim al wahdatu bayna al muslimin maanaam nit ñi doon benn surtout jullit yi ak li ngeen di wax ne da ngeen bëgg dialogue islamo-chrétien yéen dañu ko daan wax yéen da xam ngeen ne projet Ousmane Sonko bi dajale na ci daan dajale xaalis dajale laay dajale mën a tëjoo ñu te fayu leen kenn ngeen waxal ci rajo ngir loolu mën a def fexe ngeen ba chrétien ñu ngi ci biir projet léegi nag lii bu ngeen doxee ba am ko ngeen dund mooy wan ko gannaaw bëgg jël mbir mi terrorisé ko kon ngeen la ngeen doon wax du dëgg dama ko mos a dégg rek moom président Sonko bu wax doon gis ne ñun de da ngeen seetloo da ngeen diffusé ngir jëfandikoo leen ndax yéen ministre yi saa suñu yokkee bant bi métallique bi nga xam ne jege na ko ñoom ñu laata ñu si def ko métallique ak bois la ñu wuti day defee ne bois moom day defee ne ko rek parce que métallique bi la jox ak weñam maanaam jaay gi ñi laata jël suñu xëyee jaay jël gi maanaam jëmmi jaaykatu gerte moom daa am problème parce que borom jënd ñoom am problème te yow sa kër saa fa fay lay France barki dégg dañu lay koy wax nawet moom du originaire français mais comme yéen de France ñoo jël ñu wàcc si parce que alquran wa man qatala nafsan bi ghayri nafsin aw fasaadin fil ardi fakaannamaa ahyaynaas jamii'an ku rey kenn rey nga mbooloo mépp ñu loolu lañ gis c'est-à-dire mooy ñoom fekk nañ léegi seen nit yi di wax ñuy daawal ñu rey leen ñoom loolu lañ gis ndax benn police yi ne xaatati visé ab xale buy dawal yëpp kayit mu rey parce que problème bi ñu ci jànkonteel ñoom bi ñu ci jànkonteel ñoom France xamuñu ko ñu ne Sénégal problème boobu la problème mooy dañuy seetaanante may faral di Sonko nii yéen dañoo dégg ni toog yéen a toogoon gis ay nit dajaloo dem xamoo ne ko defal ñu nangam ak nangam ba defee nangam ak nangam danañ la defal danañ def nangam ak nangam danañ sant limité bu def nangam ak nangam même danañ ko si doon def waaye ndax ñooñu ko ràmbal lañu sant def nañ ko defuñu ko te ba tey jii waxuma ne la ngeen waxoon defuñu ko képp ñoom kenn ko wax loolu yi nag wuta doon tabu ci am réew maanaam war a wax dëgg wax wuta doon tabu ci am réew awul tabu ci am réew mooy yonent bi daa waxoon ne dëgg day danañ ko wax du leen tax a deer seen day jotagut du leen tax a ñàkk itam wërsëg ngeen di wërsëg ngeen di du leen mën a jiitu ñu di leen ak commando ñoom su bàyyee bale su bàyyee lépp wax ngeen topp ko bale
Seydina Abubakar Siddiq day teel naa comprendre loolu ndax yonent bi daa waxoon ne suddu abwaaba kulli saxaaba illaa baaba Abubakar Siddiq dafa ne maa ngi ci bëgg a faat jàkk ji ngeen jàpp kenn ku ne buntu bu baax dugg jaar julli na ngeen fàtte yëpp ndax problème lay indi sama gànnaaw daal ne buntu Babacar mu jël a fàtte parce que moom dégg na ma moom comprendre na ma baax moom dégg na ma ne bu ma doon am ab xarit lattaxastu Babacar xaliila kon Babacar nekk sama xarit te ne Babacar Fall dafa wax ne li fi yéen gis na man li yeneen te gis ne woon nii la maa ngi ci ba tey nee na fa ayinu xalal xaq da ngeen ba dimbali ci dëgg ñun su ma defee nii rek nee na ba wax leen ba ma féete ne ngeen wéy am ko doon ne ko loolu jël ñu war a wax ñun gis nga bis boo tënkee suñu jaas yi dañ lay jubante soo dëngee suñu jaas yi dañ lay jubante loolu sax ñu wax te ko xam boobu Babacar personnalité bi ñu war mooy ku ñu julli rek boobu mooy sa kilifa mooy sa kilifa ci saahir mooy sa kilifa ci baat kii xaar yëpp dañuy wax ahlu zimma mooy chrétien bu ñu bari ci ñoom bari ñu fa ñu koy jàpp kon man tout le temps damay hésité ci di wax ne liberté bii mu leen di woo santu kenn ñàkk taarif moom sox santu ko kenn santu ko kenn santu kenn itam ngan ni nitu diine waaye terewul kenn nag ñu toog di wax dëgg parce que dëgg moom santaane wu ko déglu ko fi yàlla moo ko santaan yàlla ma anna al haqqa lillah wa dalla anhum maa kaanu yaftaru ñu dëgg yàlla mu dëgg dañ ko day misaal ne xam nga nii dëgg ñu ne mu ne man rek may dëgg ba dina sànku na wéréer gaa yi nga xam ne ñuy jël beneen dëgg bu dul sama dëgg ba koo defa dëgg ñun nag moom ñun bi ñu gisee àdduna nu man da en tant que man Modou Ousmane man dama gisee àdduna man ni ko yonent bi jàngale rek doy na ma doy na mu sëkk ni ko yonent bi jàngale man damaa doy sëkk ni mu ko jàngalee nag man boo ree grand dugg rafet ak kaala ak rafet ak oto man li loolu man convaincre ma man li ma convaincre dëgg mooy li Sëñ Tuubaa def man loolu moo ma convaincre man li Sëñ Tuubaa def man loolu mooy li ma convaincre li ma convaincre mooy moom bi mu dikkee kenn ku ne li mu jëflante ak yow seet na la ko gën a rafet mu bàyyi la ko seet la ci gën a metti moom Sëñ Tuubaa mu yor te ñun xam nañu loolu seet nañ la ci gën a rafet la ci gën a rafet buñ ca baax mu def ko ba mu baax mu jël ko jox na seet la ci gën a metti moom mu yenu ci gën a maanaam rek mooy fii mu dëkk ni bokk naa fi lu baax maa xam ngeen ne bi ko tubaab bi jëlee fee di ko indi fii kam fa fekk góor séeréer gi mu fekk da ko ne may naa la suuf si loolu la ko wax de ma ñaan si sa gone yi dañoo dem Dakar bi tefes nga bayatuñ léegi ñun te it dañuy ñëw ko dëkk ndax am na lu ñu koy tuddee mbay dee may naa la ko sëñ bi ko déet ndax yow dangaa doon koo xam ni yaa ngi ci dund te may bi ñëpp témoin te ëllëg ñi koy doon du mën a ñëw di taxaw waxal ñu toog ñu toll ñu xew mu ne kon loo ma jox baax na loo ma jox mu ne kon loo ma jox baax na sëñ bi ñu xam suuf soosee ñu ne ko nangam lay jar ci misaal ñu ne ko ñaar téeméer lay jar mu jël ñeenti téeméer dox mu jël ñeenti téeméer dox ku mel noonu nag moom bu dee ci njabootam nga bokk bari taalibeem yaakaar ko surtout suuf suñ nga jox mu nekk 1 mètre carré ci turu état soo ko jëlee doo kuy góorgóorlu doo kuy wéy ci ndigal xëy na bu ñaan bu ñëpp ñëpp bokk kenn ku ko jël sa ëllëg yaa ngi ko càq solo la ko ngay defal man di wax waaw te wax yonent bi gaa yi ñi fi nekk di la bettal rek naan waaw di nga tasawuf beeg waaw sunna nanga ma kat ñu la bettal rek waaye mënu moo wax ba wax yonent bi du doon dëgg kenn mënu ko fexe kenn mënu ko fexe waaw parce que rapport direct ci yàlla moom dong moo xam rapport direct boo xam ne dafa am dëgg di wax moom dong moo xam yàlla dafa am ba in tutii'uuhu tahtaduu wa maa ala rasuuli illa al-balaagul mubiin yàlla ne moom su ma ko toppee moom Moustapha ñu ne ko xam ne lu ngeen mën a wax di ngeen am di ngeen bëgg yàlla topp leen ko rek mais bu ko toppee lu ngeen mën a wax di ngeen am di ngeen bëgg mu ne parce que moom damaa fexe ba lii la ci bakkan ak doomu aadama ba lu ko neexee ba mu neex wax damaa fexe ba rocc ko ci ñun sëñtu ko léegi mais damaa fexe ba loolu ñuy wax woon damaa fexe ba rocc ko ci ñun mënatu ko su toogoon di ko xalaat bëgg ko xalaat ci ba dajale ko ba dem subaa ma war a wala bu xëyee ko man waaye mu ne wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa allamahu shadiidul quwaa zu mirratin fastawaa wa huwa bil ufuqil a'laa kon gars yi yii ñu bëgg a indi ci dinañ ko bee sabaral ci ay balaa koo kara ko tane bu leen neexee ngeen bañ bu ko ci suuf nga béy ci parce que yéen moom bu ñuy dem bu ñu xam ngeen dem Fatima Aïssa la waaye bàyyi ko ay doomu jël Fatima ba xam ngeen ne Fatima doomu ko suñ kilifa yëpp dañoo ne miraas Alxaaji Maalik Si radiyallaahu alayhi dañ ko miraas Xaadimu Rasuulillaahi dañ ko miraas ñoom ñëpp dañoo ne miraas yonte bi miraas bu te moom daa santaane miraas
yàlla ne ko nii lañ koy defee ne bu ko kenn def ku moom ak ku ko jàng daan na yaay ko doon am balance bu baatiri ñun ñëpp saxar lañ parce que xam na sax yaram